Serigne Mame Wass Lo kàddu yi matale na am na solo lool Serigne Xabaat ñu ngi lay sant bu baax ci njàng mu fasiiru mi te lépp àndal na ci yéene yal na la Serigne bi yal na la suñu borom taxawu ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim yaa mboolem jàngkatu xasida yëpp noonu lañ koy ñaanale Serigne Joogu Jóob moom itam sunu borom defal gudd fan gu ànd ko wér lu yéene ci xasida yi suñu borom defal ko ko di dellu di santaat sunu borom subhanahu wa taala moom mi nu may ñu fekke waa jotaay bii waaye bim ñu mayee ñu fekke ko it mu may ñu tal ko kon ñi ngi delloowaat cant gi sunu borom subhanahu wa taala di ko ñaan mu fekkeloo ñu ko ay déwén déwén ci barki Seexul Xadim bu ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek di siyaare Serigne Moussa Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa li nga xam mooy kilifa jotaay bi di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ba li mu yéene liggéeyal maamam ji sell ji suñ borom defal ko nam ko bëggee ci barkeb Seexna Ahmadul Xadim ak soxna Jaaratullaahi Maam Mariama waaye noonu la ñuy ziare sëñ Moustapha Abbas mi nga xam ni jotaay bi yàgg na ko ànd ak ñun di borom xam-xam di ko sàmm di ko xam yi yëngoom jëpp sëriñ bi la waaye lépp ñu ngi ko tënk ci diine ji nga xam ne ni moom lañu sunu borom tànnal jaarale ko ci sangu-sang yi muy diine l'islam yëngoom yëpp ci loolu kon sëñ Moustapha ñu ngi lay dalal di la ñaanal gudd fan gu ànd ko wér da nga yàgg ànd ak ñun jotaay bi waxtu wu nekk dañuy wax ni sëñ Moustapha moom day jàngale ndax jotaay bi bu toogee ba yëkkati kàddoom rek kenn ku nekk da ngay wóor ni kii toog borom xam-xam la boo xam ne dafay jàngale te mboolem loo fi wax njëriñul ren ba déwén lay doon insha allahu taala kon ñu ngi lay dalal Mbàkke di ziare mboolem ku fi teew rek ci turu soxna Maam Jaara bintu Serigne Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne mooy jëwri ni liggéey bi nga xam moom la ñuy def fii ci Touba CPI ànd koog fédération Maam Jaara bi waaye ci taxawaayu daayira Touba CPI bi nga xam ni lépp ñoom la ci njiital soxna Ndeye Marie Dieng ak mboolem ñu ko àndal ñëpp soxna Mubaraka Thiam nga xam ni liggéey bi lu ñu yàgg di taxawal la lu jiitu fédération bi di taxaw liggéey bi dafa daan am kon mboolem membre yi daayira CPI yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye ñi ngi sant ñi ngi delloowaat ak cant jëme ko ci mboolem jàmbaari Maam Jaara yi ndax ñi ngeen wuyusee rafet na lool tataaral ngeen jotaay bi kon lii day firndeel ni liggéey bi ñun ñoo ko bokk liggéey soxna Jaara bi kon niñ ko baaxoo def fekkee kaamil bi yemb na rek ñu jox Serigne Moussa xatmu bi mu xatmu kaamil bi bu ñu noppee mu jottale ay kàddu jëmale ko ci sëñ Moustapha mu door liggéey bi tàmbali waxtaan wi dugg ak ñun ci conférence bi ñuy fàttali bokk yi nag thème bu am solo ndax kaamil yi kon ndax njort naa ni kaamil yi bañ ko tàmbalee yàgg na lool kon dañuy àggale rek ndax jàng nañ fi ay lim ci ay kaamil kon jotaay bi dañoo ñëw rek di àggale ñii toog ci suuf di jàng alxuraan ji mooy turandee soxna Jaaratullaahi Maam Mariama ji nekk Poroxaan te yàlla dogal ñu seenu liggéey mat ñu ñëwaat ci dëkk bi àndaat ak soxna Jaara liggéey bi fu nu nekk rek ñu fekk ñu fa ànd ak ñun liggéey bi waaye ci taxawaay bi gën a matale mooy alxuraanul karim ndax liggéey fédération bi moom lépp lu muy def da cay jiital alxuraanul karim soxna si léppam alxuraan la koy tàmbalee moom la koy tëjee kon loolu ñu ngi koy seedeel bokki taalibe yépp kon bu ko defee fekkee soxna yi kaamil bi yemb na rek ñu jox sëriñ bi xatmu bi ñu fàttali bokki taalibe yi it bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم هو الله أحد
الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمعذب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكتبنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة واعصمنا به من الزيق والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا واقرب بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصلب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا وثقة بك ذغرنا واعتقادنا وأمنا من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته
وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه والنور ما تلوناه لروح شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ أحمد بن خادم الرسول رضي الله تعالى عنه وأرضاه، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم، اغفر ذنوبنا تقبل منا. اغفر ذنوبنا تقبل منا. اغفر ذنوبنا تقبل منا. واحم عمانا وتجاوز عنا. طويل لنا عمرنا وصحح لنا بدنا. وهب لنا رشد والتوفيق يا الله. فتاه وهب يا رزاق يا ملكي، لافتح وهب لي وارزقني بكم لنا. والطح بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. سدد لساني نور جناني صف أماني وزد بلائي. mbokki jullit yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare baax ci weeru tëdd yi di leen jéggal itam baax ñaan suñ borom ñu yor njéggal mu boole yu jéggal ñun ñëpp. amiin bakk barkeb Sëriñ Tuuba. amiin. nuyoo bi ñu ngi koy teg ci suñu kilifa yu baax yi fi nekk soxna Maam Jaara ak magam jooju mu dendal di soxna Soda. ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu leen ziara di dégg nuyoo bi ci seen loxo ñu jot ko mboolem ñu fi nekk day maam jàmbaari Maam Jaara ci góor ak jigéen. góor ñi buñ ci tuddee sëriñ Naar ak sëriñ Aslo mi rek mën na yóbbaale mboolem góor yàlla yi ànd ak ñoom liggéey bi. gannaaw bu ñu sant yàlla baax ci tawfeex yu ñu defal dañu fekkewaat bis bi te fekke gi suñu njàmbaar taxul ñu fekke ko ndax am na ñuñ ko àndaloon jombut xëy na nekkatuñ fi ñoom it seen yaafus yóbbuwuñu kon ci tawfeexi suñu borom lekk la mën a amee ñu fekke woon bis kon ñu ngi sant yàlla baax dañu may tawfeex ñu mën ko fekke woon di ñaan mboolem ku ñu mas a àndal bis bi ci waxtu yu tedd yi ci suñu borom jëlee ko fi doom dolli yërmaande di jéggal ci
borom bàyyi ñu fi ba gën a mën a liggéeyal soxna Jaara ndax liggéeyal soxna Jaara mooy liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal yonente bi mooy liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala kon tam yàlla gën a may fan wu gudd ànd ko wér xëyewul yu bëri ñu mën a gën a soxla si di nuyu baax Serigne Moustapha ñi nga xam ne moo baaxoo def waxtaan wi di ko xam ne lu xam la ndax ñoo bokk fu ñu yar muy Serigne Mountakha ñu boroom xam-xam bu mag boo xam ne li ñuy wax xam nañ ko ndax dund nañ ko am moom ndax xam-xam yaakaar naa ki ko mën a seere mooy ki la jàngal nga xam ne doonte aw xaraf la itam suñu borom jaarale na ko ci moom xamal la ko moom nii dinay nekk ci école ba année bi may def bac moo ma ko yoroon am na matière yu ma yoroon kon bu ma nee borom xam-xam la xam naa li ma wax ndax dund naa ko moom waaye muy ab jullit xaqan nag jullit boo xam ne ak taalibi lañ ko muuree muy loo xam ne ku xam rek dund ko moom loolu rek nga xam ci moom muy bu yemoon am ci ak njullit yëpp képp mu doy sëkk waaye ngeen jaxasoo doo xam njullit gi ak taalibi gi lan moo ci mat moromam te loolu ñun nag ñun yaakaar Serigne Touba luñ mën di am ci adduna te ak taalibi lalu ko mel ne amuñu dara luñ mën di ñàkk itam te ak taalibi fees dell ci ñun mel na ne ñàkku ci dara kon loolu moom tawfeex jooju suñu borom defal na ko jullit la ab taalibi la waaye borom xam-xam la bokk fa mu war a bokk nag askan ba mu war a bokk ci la bokk waaye yooyu yëpp muy xam-xam baag muy askan weeg yëpp daf koo jënd ak taalibi Sëriñ Tuubaa comme moom moo woon doomi boppam woo jarbaatu boppam woo rakki boppam ne leen lii fi nekkat doon doom taxul nga jot ci doon jarbaat taxul nga jot ci doon rakk taxul nga jot ci li tax nga jot ci mooy doon ab taalibi bi jaayante di ko ñëpp defee kon loolu moom foofu yi la sukkandiku ba jaay askan wi ak xam-xam bi lépp ci di ko taalibi Sëriñ Moustapha ñu ngi lay gën a ñaan yàlla bu baax borom guddal soo fan dëggal soo yaram yokk xam-xam bi téyel la ko barkeel ko baax lii nga yéene ci liggéey islam yéene ko ci liggéey yoonu Serigne Touba bi suñu borom defal na ci lu kawe si lépp amiin Mbacke barkeb Serigne Touba amiin yaa rabbi naa waxtaan jamono ju xaj gi ak temps bi xëy na bi tax ñu permettre ñu mën a guddal waaye daal nañ xam ne kii def waxtaan wi moom mën na ko te ku diglu taataan ci sa xel ak ci sa xol da nga yóbbu loo mën a jëriñoo fii ba déwén incha allah kon ñu ngi lay ñaan bu tàmbalee ñun ñëpp ñu diglu ko te yàlla tax ndax temps dafa cher lool jamono ji xam na yitte yi bari na kon nit ki lu ko jaral dagg ay yitteem ñëw toog war na koo jaral mu diglu ko nag ngir mën caa jëriñoo kon nañ ko diglu bu baax suñu xel ak suñu xol buñ ko defee rek mën nañ caa jëriñ loo xam ne mën nañ koo jëriñoo fii ba déwén incha allah muy thème bu am solo nag boo xam ne xam-xam muy dundal xam-xam len ki koy jàng la wala ngay dimbali ki koy jàng xam-xam nag buñ ko waxee alquran moo ci jiitu kii jàng alquran nga di ko dimbali yaa moom mi koy jàng yéen yow kon jàmbaari maam jaare da ngeen xam ne social yi ngeen def te di ko jëmee ci daara yi wala ci borom xam-xam yi da ngeen xam ne yéen a ngi dundal xam-xam ndax jàngalekat bi nekk ci daara ji di jàngale ak ka muy jàngal
nga leen di jàppale ba kay jàngale mën a toog jàngale am xel mu dal du xalaat dara nga di ko jàppale kay jàng itam mën a toog jàng ci xel mu dal yooyu ñaar ku leen di jàppale yaa ngi mel ni kii def la ñu def kon maa ngi ci soññ sama bopp bu baax leen soññ social bi jëm ci daara yi ak xam-xam ak boroom xam-xam ak alxuraan ak ñi koy jàngale ak ña koy jàng luñ ca man ñu gën caa góorgóorlu te xam ne kat kenn defulul kenn dara ci ko sëñ Tuubaa wax daana wax ne kenn defulul kenn dara kenn defulul kenn dara kenn deful kenn dara kenn defulul kenn dara lu waaye def ko ak wér kon nañ góorgóorlu bu baax ci loolu kon sëñ Moustapha ñu ngi ubbi rek ñu ngi lay dalal jàmm di la ñaanal yàlla suñu borom gën laa dëgëral nañ ma ko waxee rek thème bi am na solo am solo yoo xam ne nañ fexe ba diglu ko bu tàmbalee ku bàyyi sa yitte ngir ñëw war ngaa mën a toog diglu te yàlla tax ndax boo ko deful rek pertement daf lay juróom te jamono ji dafa xat temps dafa cher boo toogee nag te jëriñu woo am 1 heure wala 2 heures de temps wala 3 heures de temps yoo xam ne da nga koo toog noonu rek amoo ci benn lu lay jëriñ du tey du ëllëg loolu amul benn jëriñ kon comme ñëw nañ nag nañ ko diglu te yàlla tax asalaamaaleykum wa rahmatullah